xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nag lañu daal di wax lii nekk xibaar bu tiis boo xam ne nag dal na ci kaw askanu Sénégal rawatina foofee nga xam ne nag moom moo di ca télévision bu Sénégal di RTS mu di waaju jàmbaar ji nga xam ne nag mi ngi wuyoo ci Alpha Seydi mi nga xam ne nag ca RTS la doon liggéeyee daal di ñàkk bakkanam mu nekk nag xibaar boo xam ne nag bu tiis la kon nag jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu groupe RTS ñoom daal jamono ji ñi ngi ci naqar ak tiis ginnaaw bi nga xamee ne nag ñàkk nañu professionnel bile di Alpha Seydi wuy ji la nga xam ne nag moom moo di ka nga xam ne moom moo di boromam ba tax na daal équipe bile di Buzz 221 HD di ko ñaanal yàlla sunu borom yërëm ko te xaare ko àjjanay firdawsi waaye itam bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar wax nañu ne nag dafa daal di feebaroon loolee waral mu jaaree ci nag daal di wuy ji boromam. ñu waxaat ci beneen xibaar kile di Amadou Ba ñu koy woowee li nga xam ne nag moom moo di chef de l'opposition ñenn ñi nangu ko ñenn ñi nanguwoon ko moom nag jamono ji mel na ne gis na ni moom daal ay menaces day tegu ci li nga xam ne nag moom moo di ci kawam rawatina poste député ba nga xam ne nag am na ko foofii ci pencum ndawi réew ma ni ki démb daal Cheikh Omar Anne ak ay nitam yi nga xam ne ñoom daal ñooy taxaw kile di Amadou Ba nee nañu daal kile di Amadou Ba daal tëqewul laalewul ci mbiri ki nga xam ne nag moom moo di Farba Ngom ji daal la ñu bëgg a def moo di mbirum politique rek la xool nu ñu daanelee naxasal ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Ba mi nga xam ne nag moom mooy njiitu nouvelle responsabilité moom mi lee di Amadou Ba kon nag jamono ji mi ngi ci guddi gi bës setegun li nga xam ne nag moom moo di mbalaanu kiirlaayam ca pencum ndawi réew mu Sénégal bu watuwulee dees na ko daal di ñàkk.